asalaamaaleykum mbokk yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen nga xamante ne si ne yéen a ngi suivre chaîne bi dee yow gan nga si wala ngay doog a tomb si vidéo bi dañ lay daal di wax nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir sun ay yeneen i vidéo te xam ne chaîne bi ay astuce rek lay dugal lu jëm si wàllu téléphone ay technologie ak bépp astuce rek bu xamante ne si ne ñemeeku nan ko tam amal abonné yi solo rek daan ko def ay astuce dugalal leen ko si biir chaîne bi tey nag ba tey rek dañuy ñëwaat ak yéen si xamante si yéen a yor iPhone ba tey te dina amal ñëpp njëriñ sax même yow mi yorul iPhone suivre vidéo bi début à la fin na di nga si jëlee xam-xam dañ leen andil lu toll ak 2 astuces rek ba tey suñu première astuce nag ngay def ba kenn du mën a supprimer sa application parfois mën ngaa teg sa téléphone wala dara pour defoo kenn ñëw doon def dara rek supprimer application boobu loolu soo bañee mu dal nag ngay def ba kenn du mën a supprimer sa benn application si sa téléphone iPhone loolu c'est facile loolu soo ko bëggee da ñuy topp si vidéo bi depuis à la fin ndax nga mën a comprendre astuce bi pour loolu day dem réglage ñëwee réglage dañuy def retour ba sa acquire bi nii ndax nga mën a comprendre su ñëwee réglage fan ngay vérifier nga xool ko da ngay ñëw fi temps d'écran fii nii ngay ñëw cliquer si bu ñu cliquer temps d'écran da ngay effacer nuage descente ba suuf ba mu andi la fii continuer et confidentialité cliquer boo cliquer fan ngay ñëw yaa ngi gis fii defal na la fii ay autorisé yu bëree bëri mais doo laal lépp fii ngay ñëw fii si deuxième bi nii muy def app autorisé mooy application autorisée boo génne léegi fii ngay ñëw ajouter dans le App Store boobu boo ñëwee foofu nga ñëw fii si deuxième bi nga cliquer boo si cliquer fii ngay ñëw boo xoolee par défaut fii ñun fii lañ ko wàccee woon léegi day tax ba boo ko autorisé fii si kaw ñëpp dañuy mën a supprimer say application boo xoolee fii suprimation de application moo la bind fii léegi boo ko yóbboo fii si kaw mooy da ngay autorisé ku ñëw rek appui woon sa téléphone rek day daal di mën a supprimer sa application wan la ko nii par exemple bu kenn ñëwoon def nii si WhatsApp bi nii day mën a daal di gis supprimer bi xoolee mais nii day daal di daf koy daal di mën a supprimer léegi nag yow loolu fekkante ne da ngaa bañ mu dal la léegi ñu dem da ngay ñëw fii nga ñëw n'est pas autorisé nga cliquer foofu nga bàyyi ko si ñu def retour xoolee moo nekk nii la suppression de application n'est pas autorisée kooku autorisé woon rek wala yow nga ñëw dindi ko du mën a supprimer sa application voilà loolu moo nekk suñ première astuce suñ deuxième astuce benn secret rek bu xamante ne si ne moo am si Safari parfois da ngay recherche si Safari moom par défaut boo xoolee nii booy recherche dara barre de recherche bi moom fan lay nekk boo xoolee moom barre de recherche am wala ni génn nii ba ñëw si boo xoolee barre de recherche am moom Safari boo xoolee fii si suuf la nekk boo xoolee moo nekk fii bay recherche parfois bi de yeneen téléphones yi nga daan yàgg yor ay yeneen yu mel ne ay Samsung ak yeneen d'autres téléphones yooyu seen barre de recherche booy recherche fii si kaw lay nekk mais Safari bi fii la nekk si suuf lii nag lan lay won nag ngay def boo ko bëggee yóbbu fii si kaw maanaam nga indi barre de recherche bi mu nekk fii si kaw loolu tamit c'est très facile loolu soo ko bëggee par exemple dañuy essayer ñu recherche benn tur ñu xool def Omzo def espace de TV ñu neexal rek mën na def lii te suñu cliquer automatiquement mooy recherche Google bi léegi ñu def lii rek par exemple mel na def recherche nii léegi boo defee recherche nii gis nga mi ngi boo ko bëggee yóbbu ci kaw mi ngi la mel ne indi la fii ñaari A gis nga fii nii ma def souris bi yaa ngi ko gis lii ñaari A boo ko bëggee mu indi barre de recherche bi ci kaw foofu ngay cliquer boo cliquer mu indi la fii afficher la barre de adresse ci kaw nga cliquer gis nga boo cliquer automatiquement da koy indi ci kaw cliquer nga daal di continuer sa recherche bu la neexee fekkante ne da ngaa bëgg mu féete ci kaw ñu defaat Omzo TV def officiel tech ñu def recherche automatiquement boo xoolee suñ tur bi moo nekk nii boo ko recherche rek foo ko mën a recherche rek daf la koy indil boo xoolee daanaka moom féete ci kaw
actuellement ni bii nii boo bëggoon a dem suñu YouTube direct boo si cliquer daf lay daal di yóbbu suñu YouTube quoi boo xoolee yëpp moo nekk nii encore voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di wax na lii la loon andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax rek ba tey encore yow gan nga si chaîne bi wala ngay doogee tombi si vidéo bi jàppale nu nga abonné da ngay like aimer vidéo yi baax a baax ndax moo ni gën a may doole si biir YouTube bi ñu leen di defal ay astuce à tout le temps bépp astuce bu xamante ne si ne xam nañ ko rek lu jëm si wàllu technologie wala ay astuce yu xamante ne si ne posé nañ nu ko si ay question si commentaire yi daal leen si ñëw andi leen si ay astuce yu am solo duñ def leen li leen wax abonné leen te ngeen ni wéy di aimer vidéo yi baax a baax di leen dig daje wala prochaine vidéo incha allah